kau mom? Aman gay. So call me kan one love. Aman gay. So call me kan lah Rai. Iya jadi ke. Jadi aku kau mom. Iya kos. So call me kan lah love. Aman gay. So tangki aku kau mom. Aman gay. So call me aku kau mom. Hai hai. dama bëgg ngeen may mako tay mu sey ci tay ma jël ko tay way ya mëna fen tay ya dëkk ma yombé tay waxo dëkk yow ya bëgg lu yomb way way may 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 ma rek yow rek ya nga melni ku dëkk ma yombé nak ma takk ko tay mu sey ci tay ma jël ko way yow ya way dama ni boy ya mëna fen